salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñi ngi nuyu mbokki internet yëpp rek mbooleem ku abonné ci page bi rek ñi ngi lay nuyu di la ziar di la tatagal ñaanal la jàmm sàkku ci yow ñaan sa borom boole na ko di nuyu nag mboolem keppaango yi di waxtaan wi jaar yëpp rek beral ci ab nuyoo waa Touba Ndindi nuyu leen ziar leen màggal jox leen seen wàccuwaay jël nuyoo bi jox ko ci loxol jaw ak sama jaam bu ñàkk solo bi bu amee solo rek moo leen ko incha allah mais actuellement dafa ñàkk solo mais ñu koy ziar di ko jox wàcc waaye baax baax noonu la ñu nuyoo waa keppaango jàng wolof numéro 16 incha allah su ko defee kon tey nu daw rek ñëw indi leen seen naafila bi tey naafila bi incha allah juróom benn rakka lay doon rakka bu ci nekk nag am na benn fatiha ak juróom ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun naka noonu itam ak juróom ñaari lexlaas kon juróom benn rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon. kon mbokk yi laay maanaam naafila gaa ngi noonu juróom benn rakka lay doon rakka bu ci nekk nag am na juróom ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun am juróom ñaari lexlaas kon woy leen di abonné incha allah tey partagé tey jamais incha allah kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñu ñëw dugalal leen léegi seen laaye du jour mooy laaye bis bi incha allah. kon tey suñu laaye bis bi suñu borom dafa wax ni ku def lu baax sa bopp ku def safaan ba itam ci kawam lay këpp suñu borom mu ni yàlla moom du tooñ kenn ku def lu baax sa bopp ku def safaan ba itam ci kawam lay këpp yàlla moom du tooñ kenn lii may wax nag ma nga ca saaru suuratul Fussilat aaya ñeent fukk ak juróom benn muy numéro 46 ba kon incha allah ci kanam tuuti di ngeen am seen jotaayu firi geneen xasida muy Faazal Lazi jeexal nañu yaa xayra day fi su ko defee incha allah mooy doon kon jotaay bu njëkk bi ci Faazal Lazi su ko defee ñu ñaanal ñëpp jàmm sàkku ci yéen ci kanam tuuti bu ngeen dee doog ngeen wax sahaba sama wabtalatul uruqa wa sabatal ajru incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.